maa ngi leen di nuyu ci seeni Wolofal News ci Senegambia TV ñu daal di ciy door a xuus samedi tey di fukki fan ci weeru koor muy fukki fan yu yërmande ci laahu buur ñu am fi tey ñaari laaj ak oustaz Iran li lëndëmoon ci ñun leer ba mel ni courant ba ca njëkk ndaw si imaay ak poosewe lay laaj ba xam manees na ko jàppwaale am déet ndaxam ñaareel ba kii moom nee na ku tàqalikook sagoom ndax julli war na ko am waru ko tontoom la bëgg a xam nga wax ko oustaz ginnaaw bi ma la nuyoo ma dina laaj sama laaj bu njëkk ndaw si imaay lay laaj ba xam ndax dagan na ngir ñu jàppwaale ko wala déet. bul wax imaay ne lépp lu tegee ci der bi xam nga am na wee yu ñuy poosé day yëg ci cadre imaay lépp loo xam ne tegee na fii rek tegee na fii ndax lii la ñu bëgg mu tooy kon li ci tegee ba tooyul loola sariya bëgg. jërëjëf oustaz loolu leer na sama ñaareelu laaj kii li muy laaj mooy mu ni ndax ku taxalikoo ak sagoom julli war na ko wala waru ko kooku lan nga koy tontu. nit bu xasee teqale ko sagoom diine wàcc na fa la ko waroon su xasee teqale ko sagoom mais bu dee teqale ko goo xam ne du la tee mën a julli xam nga waxtu wi xam nga ñaata rakkaa la julli lii di ko jural dof ba nekkatu fi nag ko dof diine tegatu la daal su dee de du doful dara dalu ko dafay xaw di fàtte rek ak di jaxase bu boobaa di tey di julli. jërëjëf oustaz loolu leer nañu di la sant di la gërëm la dañuy ñëw ci naafila gi ay njariñam ñu déglu ko te ku ko jot tisaare ko ñu àndandoo dem xool ko. guddi fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne faatiya ak inaa ansalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu lu ci ne juróom-ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illaa billaahil aliyyil asiimi juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama juróom-ñaar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj te laaye ju ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak am at dana mel ni itam ku goreel junni jaam saraxe junni diinaar reggal junni ñu xiif waddu junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna aku xiif aku ragg ak saddum jinne te dees na ko musal ci metiitu dee dana tàbbi àjjana te desu ko xisaab. jërë ngeen jëf Wolofal News la woon ci Senegambia TV beneen bis ak yeneen xibaar ci biir online TV.